أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والله مبوكي جلدي نيغي ندي سيار بو باخ سي ويرو تدوي دين بلاق دين بلاق ميل نين كو باخو سي وقت وي اند يين سي سيره سي سين تيري بي دي سبل الهدى ورشاد في سيره خير العباد ويس وون ناني اي بونتو ديمب تاي ناك ني بغا نييو تامبلي سي بونتو بو خامني موي الباب الثامن يونتي عليه الصلاه والسلام waxon nañ len dembu ne len amna yu xew ci bimu gane aduna wa yonnati bi alayhi salatu wassalam tam ñu wax ne li nga xamne moy mom lañuy defal goor bu deme ba commencé kalafé wala bu goor ba commencé magé la bëgg wax kon muy diggal ko neegu goor yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dafa melni mom li wër ci sira moy da ko juddual ndax li gëna wër té moy Anas ibn Malik moñu ko netti khala rasulullah sallallahu alaihi wasallam min karamati alayya ala rabbi anni wulidtu maqtunan wa lam yara ahad sawati yentibi alayhi salatu wasallam ni bokku na ci tranga yima yalla tranga tarale yima gëne aduna dama indale melni ku duggu ne gu goor tax neena kenn fekkewut sunu borom mo mo xam la nak ci tranga la leena nga gis ci sira ñu ne mamam mo jaar ak mom fofu way li gëna woor moy hadith bi deugar na lool ndax Anas mi ko netti Anas sira wax nañ ne taxuna yonent bi juroom ñaari at yo xamne deggim deggon yonent bi taxna yonent bi musuko wax lu tax nga def nangam wala lu tax diko nangam ngir rek deggum deggon ak yonent bi xam ak bëggam doon ci jaar Anas momu sax bo demé ci jalbenuk Seigne Touba ngay amna fuy waxna ci qasida bay waxna ya laytani kuntu misla Anas aka neexan ma melni Anas waye serigne bi ci bopam demna bam yag Anas mo tuddul khadim rasul demna bam yag bam leg muné kuntu misla Anas legi melnaani Anas mu dem bam yag muné wa hinda khairil khalqi jawastu Anas farna jegi Anas lima ci bëgg leer rek moy woray Anas ci hadith bi le kon yaronte bi alayhi salatu wassalam non la mbiram demé ci walu gogou tabari ak abu nu'aym ibn asakir kenn ku nek waxnako yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi tollu ci di wax ay baat yaronte bu nga xamne baat yi leeru li tuba bi di wax baabi ye ala fi diko wax mu na xat nga xamne xale bi day wax ay baat way baat yu leer kon ngi wax ay baat waye baat yu du leer loolu dafa am lu ci nek moy tabari netena ak bay haqi ki jere ci abdou abbas ibn abdul muttalib mune waxna yonent bi ben bis neko bokku na ci li tax ma gem la xamne li ngay wote lu werr la ma dugg ci moy ma ngi fateliko bi nga done gone nga baye bu daw la ci mom nga dan melni kuy wax ak werr wi la mel ni kuy wax ak wer wi bo waxe touti mom la jang wax diglu mel da ngay tont ma xamni yow mi borom ngir ndir nga motax yonent bi ne kuntu wa hadithuhu wa yuhaddithuni wa yulhini anil buka wa asmahu wajbatahu hina yasjudu tahta al arsh neena kat wer wi bu fekkante ni xale def xam dañuy wax na mo koy nax nena wéru jamono joju dama da waxtaan ak mom wal muy lu yéme ci karama yonnati bi alayhi salatu wassalamu bok nena sax gis gima da gis wéru ak diko xol dana tax li gone def di joy ay ma ci jaari waye nena sax dama da deg bu malaaka yi di sujjot ci haras nena bob ma ngi don gone go ndaw diko deglu kon lolou itam wanena lolou motax nak ben borom xam xame ku melni ibnu sab'in
ibnu sahin rahimahullah waxna ci khasais mune yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndawam la commencé di wax ay kiman nana lim djublu ci wax ay kiman moy ci ndawam la nekkon di wax wax ju yeme masalan moy li ñi wax ku nekk ci mahdu legi nak mahdu gogu yonent bi bim nekk ci berso wala bim neone xale ci touri dooro djublu dañ ko da deg mu wax allahu akbar kabira walhamdulillahi katira motax ben borom way kat do naway ci ben qasida di ci jema teunk ñi nga xamne ño juddu rek commencé wax nga xamne ñoom jaaru ñu ci jang wax mune takallama fil mahdi nabiy muhammad wa musa wa isa wal khalil wa maryam wa mubri'u jarij jurayjin sa'id yusufin wa tiflun ladal akhdud yarwihi muslimun وتفل عليه مر بأمة الند التي يخال لها تسني ولا تتكلم وماشطة في عهد فرعون تفلها وفي زمن الهادي مبارك يختم ولمنا فوفو ني بري بون نتا واخو ملي يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم ملي يونت يالا عيسى موسى ابراهيم خليل الله مريم جريج jureyj ak xale bobu ñu wax xale uddut dañ ci massa ñewi momitam ñene xéeti ñoo ñepp kenn ku ne wax nga ci sax ndaw kon ñooñu ñoo wax ci jamono yi nga nekké ñi ñeké ndaw Isa sax yaangi gis ni ko doon wax na kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya naka lañu wax ak xale bo xam da ci bu doon legi ci laltaay la tollu ñuko ci dekk koku duñu wax ak mom gis ni len Isa tontu len man jaamu yalla la yonent bi alayhi salatu wassalam bimu gane aduna lan moy taxaway iblis iblis dafa jax muy shaytan dafa jax motax moy fi usni iblis wa hujajihi min as-samawati wa ma sami' min al-hawatif lama wulid ar-rasul sallallahu alayhi wasallam suhayli ak abu rabi' ak kenen ku bokk tok ñom net na ci tafsirul afis ñom ñu wax ne anna iblis ranna arba' rannatin رنة عين اللحنة ورنة حين أهبط ورنة عين ولد النبي صلى الله عليه وسلم ورنة حين أنسلت فاتحة الكتاب برام خم خم بيدي زهيلي أبو ربيع وحنا إبليس نينت يكر لما سيكر رنة مو يكر بمتة متة عندك أو نقر نينا إبليس نينت يون لكم أزده بند موي بيس بكو سوني برام ربو ko sujjo lo suñu mam adam mu bañ mu rebb ko ayis qulna lil malaikati sujudu li adam joje bam bañe mu rebb ko benen bi ci dess tam moy beurebu ma dalé bañ wacce ko ci kaw suuf ndax kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi dafa bokkon ci jinni gor gor lu bañ jaawale won ko sax ci malaika yi mom iblis nga xamne wax nañ ne suuf ci bari na foy dox satan iblis sujjo na kero bi nga xamne suñu borom dakh na ko ci yermandem nak ak kuy waxati wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim kuy lu way di defati commencé a 11 bi da na jotan rajim kero bagn ko ñëkke wax iblis yi kërna ñettal bi kët moy bi yonnati bi alayhi salatu wassalam gane aduna iblis yi kërna lutax ñettal bi kët moy bi fatihatul kitab wacce fatiha day dakk iblis iblis bokku na ci lim gëna bagn te gën ko ragal wax nañ ne ñent la benn bi moy tari fatiha lo ko gëna mëna tari moy mulay daw mom bëgguko benen bi ci dess tam moy nga a'udhu billahi minash shaitanir rajim benen bi ci dess moy nga wax ayatul kursi kon iblis yoy da ko bañ lol kon bi fatihatul kitab wacce da fa yëkkat xamne fexé ma ngi wañiko motax ibnu abi hatim momitam jëlena ci ikrama rahimahullahu ta'ala mune yonent bi dey mu juddo iblis da fa yëkkat bu ko defé daal né ay way way yaqulé nañ wal hiyazu billah daal né suñu mbir yépp nga commencé yaqul légui néna soldat yi ñukoy jappalé ci liggéey bi daal né ko waaw mënu def am pexé ba lire bobu judd nga fexé ba solo ko mu faatu wala yoy néna biñ ko waxé lolu mën leen ah koku mom neeku ta jigé ndax dafa am malaaka mu tuddu jibril mo tax sama digënté ak mom waye na jima dem rek nénañ iblis dem jigé yonenté bi bu ko solo ngir yakal ko jax jaxé ko ci hamasat shayatin yoy muy def
néna biko jibril tedda tank bi néna daf néna iblis mo neté néna nawna naw nangami wèr dal fuñu wax hadnu da dox ma ci so ci tankam ni rek mom jibril néna kat kon ki ma xamné mom kuñ fi bayyi rek kuñ moytu kon koku moy iblis bi nga xamé né yoni tibbi alayhi salatu wassalam ganena aduna bo tax ibnu az-zubayr ibnu bukkar batay ibnu asakir ñom ñi ngi netali ñu wax ne iblis daf da beut asaman yi di naw di dem fu ko neex mu dem fa ndax da ko minon bu len fatene daf da bokon ci malaaka yi mom iblis malaaka dem mu dem fa amon personnalité lol amul fenn fuñ ko yemal ci asaman ndax farlo bismillah fenn fuñ koy da yemal ndax farlo way bi yonent yalla isa juddo nak ci iblis ci la xamne mbir yi doxul ndax judduk isa gi amna luy bëgg xew lu mu soreel moy judduk sang bi di sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax dafa gis ne bu massa beut asaman yi day gaaw lool te dara daw ko galan ko legi nak pour mu yegi juroom ñaar asaman yi neena bu yegge ñatti rek day sonu ciono bo xamne day mel day am lu koy kar di dox digeentem ak asaman yi ay kiray muna li di doxut ndax xamna ne mom ñun da mëna agge ci asaman ci dal legi amna lu tax bu yonent bi gëna add nak ñu far tejj lepp nga xamne mënu tudem fenn mom la alquran doon wax dembu ci suñu waxtaanu dembu di wax ne inna kunna naq'udu minha maq'ida lisam' dafa amon ab maq'id manam nga xam dafa melni ku am ses fofu bo xam da fay tok ngir dinglu xibaari ay bi yonent bi gëna add nak lolu daldi wañu al-kharati ak ibnu ashakir ñu jël nañ ci onbatu ibn subayr ñu ne amna kurel bo xamne ci wa quraysh bokku na ci warahat ibn nawfal ak sayyid ibn umar nafil ak abdullah ibn jahs ak usman ibn uwairs ñom de dañu nekkan ci ben xërem ñom ñu mëlim bi ñeké ci ben xërem ah difa dajalo yalla dogal nak ñu jékkam yag xërem bi melo melon mu melni dal xam nga xërem dañ ko da faalé tabaxé ba mu melni dafa commencé ñuul ne ah wa xërem mom buñu massa ñew dañ koy fekk mu melni melal tay ñu fekk mu ñuul ñu lu doon ni neena ñu daal di koy raxas bam set defalat ko nam mexon waye mu daal defaat non melni lu lak neena ñu daal di wulbeuti waat ba ci yoonu ñettelu ñu daal ni waaw xërem yow li lu mu doon lu xew ni ndax yow buñu massa ñew dañ lay jaamu ñaan ci yow dem tay ngay soppi ku ni ñu lay raxas ak tabaxat ak lu nekk ni neena xërem bi ci bopam ñu dégg muy wax li wala ko bané ci biir xërem ba kon muy wax li da moy Usman ibn Huwayris ma lay dégg mu né aya sanam al-eid allati suffa hawlahu sanadid wafd min ba'id wa min qurb yunakkas maghluban fama saaka khullana asaka safih am tunakkazu lil'atb fa in kana min thanbin asana fa innana nabuk bi iqrarin wa nalwi hal adh-dhanbi wa in kunta maghluban tanakkasat sahiran kuma anta fil asnam bi sayyid rabbi dañu waru ñu nek waaw xërem bi ñun day dañuy def ci yow ak ñaan dila wax ne bu fekente ne xamo da nga bëgg faté sa bop dem ñu faté la sa bop xana xamo yow sangi quraysin yépp yow yaay seen kilifa ku jigé ku sori yow bu fekente ne ak doyeli dafa ñew bayiko ci ñun jëm ci yow ngir bagante gi ñi bagante wala nga son teñ la muñal bok tok ay fan duñ la siyaré ci melni li ñi wax lélé nga fatu wala bok bu fekente ne suñu bakkar yi dafa bari ba tax nga bëgg ñu resité ñun ñëpp ba tax ngay soppi ku ni ñi ngi tu bakkar yi sa kanam yow xërem bi bu fekke dañ la note nak ah war nañu xam ki la note ndax yow mom yow yaay sangu bur yi yow yaay bur bu mag bi radda li mauludin yow yaay sangu boy motax neena bi mu defee nonu xus xelam ba daldi tontu melni xelam bi ci mom mo tontu dal ne ko taradda li mauludin ada'at li nurihi jami'u fijajil ard bi sharqi wal gharbi wa kharrat lahu al awzan turran wa ar'adat qulub muluki al ard turran min rahbi wa naru jami'il furs nakhat wa azlamat wa had bada shahu al furs bi a'zam al karbi wa saddat han al kuhan bil ghaib jinnaha fala mujid wala mughbir minhum bi haqqin wala kasbi wa ya la khuzay irja'u handalalikum
wa habu ila al-islam wal mansil bi rahmah ko defé xërem bi daal di len tontu len ah man day dama yegg lo xamné yegulen ko dama yegg lo xamné day dama yegg lo xamné day yegulen ko ngeen ko yegon day da ngeen buma yegal li ngeen yegg bu ngeen ko yegon kon da ngeen bayyi li ngeen ni wax ndax amna ko judd bi ko xamné mbeddi makka yépp da koy fessel ak lèr mbeddi makka yoy penko saw da nga mu ci mbolam xërem bu ngeen ko gëna naaw nak tambulé ci man tekkitu dara ndax amna lire bu gudd bo xamné bu ngeen demal ba sawraw faris wa ngeen da jaamu wala ci fur ñay wax dëgg ñeul wax dëgg ñepp ñoo bokk yam jabar kat yu mag ñi ñepp maas nañ xamné ak dëgg feñ na bi go xamné ah ñun tekkétuñ dara ñu waxé lo itam ñu japp na xeyna xërem bi dina la méré rek wayé taxu ñu gëm ci bir non nak wax nañu né am ko yoofu ci doj wi ñaax Abu Khubais fekk né najat wa bimu waxé lolu xërem bi daldi lili ruslo ndax ñom liñ fogon ak li am bokku nenañu daldi teug bam yag ñu ne legi ñun kat li xew ni nañu dem wax ko najasi nenañu dem ci najasi daldi koy xibaar li xew ne ko ñun dal xërem yi dañu nangul ci legi tax xamu ñu lutax te guddigi wessu da mel da am lu xew najasi mo neen man tam kat lolu gën dal moma dal ndax sama wa ruqbi ñom ñi ngi jambat lu xew bi guddig bi dama xamul nak lan la té lolu xew wax nañu né Abraha mi nga xamné borom ay kilé won boromi mbolo lañ wax nañ né mo mbolom ma lolu ci leen japp ci fatu gi la bok am ku yu ko ci doju Abu Khubais kenen ci doju hujul dal leen wax ne leen musiba ñeel na leen jaamu ko ti xërem yi ndax ki juddu bi dana dam xërem yi kon nak ñu dik ci fi ñi wax bismillah inbithaqu dijla wartijasu iwan wa sukutu shurafat wa khumudu niran wa ghayr zalik ma yaskur yantabi sallallahu alayhi wasallam xam nga bimu gane aduna ibnu jarir netlina ak kisra ak kenen ku bokk to ñom ne amna dex bu tudon dijla dijlatul awra nenañ def ko mag la am bur bu tudon kisra nguram dafa reeyam lol yaatu lol nga xamne liñ da dépense par bis rek dañu wax ni lu bare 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 la amon na nak ñett témeri way jabar kat yo xamne ñett témer nit yo xamne mom dañ leena tanon moy ñi dakk jabar ci rew mu dakk fa am xam xamu bidiw dakk fa gisane dakk fa set ñom lañ dajale bañ mat ñett témer ñom nak ñu wutal leen ab neek wala ñu wutal leen ak kër dekkal leen ci sa suñu démé ba bour bi am lu ko jaaxal ci bopam wala njabotam dañu daal di yobbu xibaar bu fofu kenn ko na def sa sey set melni ni mbokk saltige yi di def ñu tudde ko leul bobu ñuy def buñu gënne di wax ay kima legi nak bi lolu amé kisra bi yonenti bi gëne aduna mom itam la dal ñene dal na ndax kisra dafa xey gis ne dal bâtiment bi nga xamne ci la dëkke bâtiment bi ak ciop ko amna ci gis na it ne guddig bi yeg na ne mom nit ñang koy bëgg wéddi waye gis na it ne dexam gogu di dij la bam fa yone dañ ko ne ko amna lu fa xew ndax ndox ma de daw na daw go xamne musta daw lu tol non lu lepp dal di ay kiman yo xamne dal nako mune nak na dajale njabar yoyu comme mom lolou moy sen liguey dem fekk len ci keur gi ñen dalal wax len li xew bu defé ku ne def sen mbiri bop xol ba xam li bëgg xew lu doon ak lu xew bi nga xamé ne mu najjimoni ak suhar yi ak qur'an yi ñom ñepp ñew nañ amna ku ñu wax sa'ib bu jambaare ci mbir momu la bu mëna jabar la nekk ci bir biñu diké ñu daal ne baxna nañu dem kenn ku nekk ci la nga man nga sét li xew lan la sa'ib mom di dal ñi dal nako ndax mom itam amna gënt bu ko jaaxal ci nguru nguur bi dal neena kenn ku ne deggu dug ci brok ne ci tay mbir sa ibn man day jaaxle bu ngeen am fuk
amna ko témé ndax man biig bi ma nekké samay liggéey bi jabar ak samay yef dama jékam yagg ma gis genn lèr bu fekk bo xamné même fi ma taxawon sax bi lèr gi fekké dama gis fi ma taxawon naat ba am ñax wër té loolu man jaaxal ma lool té du gëntu dara dama ko gis kon nak na kenn ku ne sét la nga xam rek néna bi nga xamé né def nañ nonu mi dadi xey dadi né bour bi day liñu gis buñ ko wax ndax buñ ko gëy waxé ñun ñëpp lay ray ndax liñu gis mom nguur bi bëgg jeex la nguur bi bëgg jeex mom moy yëngato ni kenn ku ne net li nga gis ñu né nak nañ fassandi coloré buñ ko wax né ko gis nañ né sa nguur bi bëgg jeex nañ né ko rek ay jafé jafé yu galankor yu ar dëkk bi la yu ja traverser dëkk bi la waye man na bañe am solo lool ndax buñ né ko sa nguur day jeex mom bala nguuruma jeex ñun danañ jeex ndax ñun ñëpp lay réew kon légui nañ ko wax lu ko neex ndax kat waxtana la neex borom kër nak waaw comme niñ ko waxone légui rek ñu né dal xamna né buñ ko waxé dal mom né ko sa nguur day bëgg jeex mom bala mo jeex mom dañu ray ñun ñun ñoy jëk jeex légui nañ ñu né ko dal xamna né liberté dal moy ay jafé jafé lu ñuy traverser dëkk bi rek waaye du doon lu am solo waye bañu xeyé itam bour daldi gëntati mu ñu wax Kisra daldi gëntati mom itam gëntu gu doy waar fu ne nit di ko bayiko kenn ku nekk dik di wax sa gënt mu bokku ta ñu dembu ñu mu leen nak ah légui nak kay leen waxtaan dama bëgg le ma dajale leen ñu waxtaan ndax yeen li du neen te bama leen fay tek bëgg ngeen may fidel yu lamuy rek motax bu ngeen mako waxul nak la ci biir dama leen ray ñu ko ah bour légui ndax yow sa bâtiment ba nga dëkk moy étage ba balcon muy profadi est-ce que amu ci yu dam mu leen ah kay mengo mbir ma de neena amna ñent yo xamne dam na ci yow sax la fuk ak ñent yo xamne dam na ci ñu ko nak bour dal ay lay yewen neexut ba neexut waye mi mbir mom da melni mbir muy bëgg jeex la dal neexut degg dal waye xamna ne mbir muy bëgg jeex la waye nak amna ñu gëna for ci mbir mi da ngay dem nga laaj leen ko waye ñun dal loolu lañu gis biñu defé non nak amna ku ñu wax Moby Sane mom ko xamone mbirum njabar la mom itam nekkon ci penk sawu arab ci sawu dekk ba daal ne li ñi def dal nañ laaj Kisra nañ na dem ci Kisra wax ko mané tam limay gënt bimu diké ci Kisra daj ak Nuhman ibn Munzir mom itam ñu yonne fa mom itam di laaj di xam nga dafa ngiss nga xamné ké mi ngi jambar sawara wa fay ak yi nga xamné sawara yu tak na ay nangami jooni at jek jek fay ké da xam nga jek ngiss nga xamné ki wax ci li da fekk ñuy jambat li ñom ñu ko nak mbir mi dum neen ginaaw ñun fan yépp li lañuy débat sawara wolé mom ci Faris nga xamné tak na ay jooni at batay nenañ fay na ba ki diñu ko wax ci li dal du neen légui dal mom pexé mën ta ñak ñu né Moby Sane yow lu ci sa xalaat mu né man day sam xam xam dugo jéggi na wayé nak amna ku ñu wax Abdul Masih mom Ibnu Umar Ibnu Hassan ku jambaré ci walu gogula nañ dem laacc ko biñu démé biñ ko waxé mu né ah bobu xam xam né man jéggi na ma kèn dal la xamné nijaay la ci man mom buñ ci démé luñ ci wax rek day buñu japp lool ma nga sam itam ñu koy wax chatia bismillah biñu démé chatia dañu fekk muy waja fatu di xar xarale néna Abdul Masih daal koy nuyu néna mu daal koy fay waye tokul mu xol mu daal koy commencé wax ay bay di neex mom mu xippi beuri mu xamal ko ne ko man day xamna Kisra daal ak Nu'man ak yu démé non ñoma yebal da naka seen ndaw la ndax ni xew daal lañ xamul lum door dañu wax ne daal sawara wu mag wonewon fele ngisna fayna dex ga ngisna te itam surafatam yi muy balcon yi itam fuk ak ñent ci at dam te xamu ñu tax mu dam ko te genti yam mom mi ngi melni taw rek ku nekk na lima genti legi nak ginaaw yoy yep dafa dajé ñu dik di lako laacc ci ba xam lan la ñu leen waaw lolu ngeen wax de man mi fekk ngeen ma ci man ngeen gis ni kon kenn ku nekk ci ñoom yegna ñew yonent bi xalé sallallahu alayhi wasallam
muné ko man mi dé fek ngén ma ci waw légui fek la tama ko netlé ki gi sax daf ko wax dané ko waw légui yow li lay yëkëti da ngay sétlu nguur da ngay sétlu nguur muné ko waw nuhman moma yoni muné ko waw gënté da bari ci sen dëkk muné ko waw muné ko mbaadu palemba dafa am fukki surafat ak ñent yu ci dam muné ko waw fukk ak ñent day dam na ci ye ci dess nak mom ñangaf muné ko ah khilafam ga day bu démé nañ xol ñent ñaar yi may bëgg wax bu féké fukki at ak ñent la def ci khilafa ga nako woor nako tay lay jeex an mé ci dess bu fékénté nak fukki bur ak ñett jaar nak mom moy fukki la ñent itam na xamné tay ji lay jeex ndax lolu muy wax man mi yeg nako gis nako motax Socrate di wax ne ada'at li mawlidihi al-afaq wa tasalat bukra al-hawatif fi al-ishraq wa al-tafali wa sarh kisra tadaha min qawa'idihi wa al-qadda munkasiru al-arja'i samayli wa naru farisin lam tuqat wa ma ghamadat min alf 'amin wa nahru al-qawm lam yasil gharrat li mawlidihi al-awsan wa bahathat sawahir suhbi tarmi al-jinn bi suhuli nena mune yonentibe bim gane aduna manam ab wal yep dafa leer nena mu melni asaman si ay nit ñi dañoo telefonanté jinné yi di waxna amna ku gane aduna ko xamni ñoom arrangé wu leen nena tabaxu kisra ba commencé di toj bu ko defé nena sawara wa gim sawara wa xamni jooni at mustafa yi nena bu ko defé nena xërem yi commencé di rot ku ak sa xërem rek gis na xërem bi daanu na wala yaram wa xajna wala yu démé non nena loolu la borom burdu doon wax mom itam abana mawliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtadi'in minhu wa muqtatimin yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unsuru bi hulul al-bu's wa al-nikhami nena daf doon wax ne bi nga xamé ne yunus bin ali sallallahu alayhi wasallam gane na aduna dafa wax ne yemna koku nga xamné mo gëna aduna ci téyuk yaramam ak ci téyuk gëttam fim tambalé ba fim yam bis la bo xamné wa faris yépp bokku nañ tit xamné da da xew amna lu ko wotu légui ngir jaxare ci ñom wa bata iwanu kisra wa hu munsari'un kasamsi ashabi kisra khayru multaim néna day tabaxu kisra ba dafa toj dafa yuxu dafa mabbu nonu mu wax itam Seyd Touba xam nga né non la waxé ci mbir mi ndax Seyd Touba bo démé ci jazbul khulub mi ngi netti gudu yonent bi alayhi salatu wa sallam di wax ne hawat khawarikh badat anir ruwati sabatat kamisti nari ufiat mahammiha idakham di wax ne gudu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane aduna de ay kharbah yu bare feñ na netli kat yi net nañ lu melni sawara wo nga xamne dafa faral dafa don tak jek jek fay wa aynu sawata allati qad hazmat wa jallati lil furs qabla al millati wa suirat kal adami mune lu melni tam sawatu seen beutu ndox bobu nga xamne ci lañ da nan jek jek rek mu ngiss lu melni faris ak itam seen sawara wo itam jek jek rek mom itam fay wa kan khidal dhuhbi tadan li ahli riyabi han samhi akhbar nabi wa rajahu bin nadab neena bidiw yi melni ay jumi sawara yo xam dañ ko tak ci asaman si mu melni dañuy rebb shaytané yi ñuy daw di wacc serign bi bo demé ci xass deug ba ci kanam itam day net li xass bi di wax ni iwanu kisran sad'a fiha wa qablu rufi'a samkun lahu fartafa'a nahwa as-saman mukarram di wax ni tabaxu kisra bu da jek jek na tacc ta mom kat tabax bu kawel won bo xamne ay jamonum tabax bu gëna kawé nonu yëkëti ko nonu musoko gis hatan sarirun kasra li ajli hawlin ihtara mu melni lalam tax sax dafa mujjoon dam lol day wone ne kon nguru kisra ci bopam mi ngi bëgg jeex ngir sang bi nga xamne mo gëne aduna mom itam niki nonu lako imam busairi netle mune watawalat busra al hawatif an qad wulida al mustafa wa haqq al hana nena jinne dañu commencé di waxna di beglanté ñen ñi nga xamne ñu gëm yalla yi ñen ñina e na ngeen xamne bis niki tay kat mustafa judduna tiaxan jeexna ku xamati tiaxan na ku bëggati tiaxan na nga sét no def wa haqq al hana watadaha iwanu kisra walawla walawla ayatun minka ma ta dahal bina nena ñu ne kat tabaxu kisra ba de yuddu mustafa gi laal nako ba nguru kisra mom day daal jeex li tax nak fi
ñu tuddu Kisra lu bare bare bu len fatane Kisra dafa bokkon ci bour yi gëna am doole ci aduna bi gën ci yag ak nguur ñu gën ko ci ragal ñu gën ci bare la itam ci la bok motax nit yi histoire yi netti histoire duñ dañ mukk di netti Kisra ak ni mbiram demé Kisra mi nak motax bu seeri di wax ne wa khada kullu baytin narin wa fihi qurbatun min ghumudha wa bala'u manam sawara wo nga xamne mom lañ da jaamu sax de sawara da melni fa ndox ma nekkan sawara fa ne fa sawara ma nekkan ndox fa ne kon dafa mel dal doyna wa motax mu ne wa uyunun lil fursi gharat fa hal kana lin niranihim biha itfaw da melni ci katmu suñu borom dafa jël dex ga sotu ko ci sawara wa sawara fay mu dal ndox ma takat seen digënde dafa sore lool lool moy lañ da jaamu kon dara amatu ci فهنيئا به لامنه الفضل الذي شرفت به حواء انا كات كون ني نييب بوك ندوكل امينه في غانكو ماغ غوغا خامني موم جودنا موي مصطفى صلى الله عليه وسلم ينتمي عليه الصلاه والسلام نك بيغا خامي ني غانينا ادنا امغا ني كون نيغي نييو تي مبيكتي ميغا خامني مام جي بيغون نكو عبد المطلب ba tuddé ko mohammed ndax xam nga né bañ né ahmed amna ñu japp né jëmmé ahmed ji mom comme gudé ci téré yele ahmed lañ indi nañ koy ray légui nak ibn ishaq néna ak wahidi ak kenen ku bokut ak ñom néna ba aminatu muccé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam da joy yone ci abdul muttalib wax ko ko né ko doomi sa doom ji manana sa doom ji day sa seut ba day judduna manana doomi abdullah ji néna mu bekk lool ba xamne ku gis kanamam rek xamne ki ku beg la abdul muttalib momu nak fekk na muy wër kaaba gi mu daal ni sante yalla ci li bi nga xamne gisul bayam ndax bayam dafa faatu lata mo juddu ak niñ doon tuñtuñe bëgg ray lire bi daal wala sax ag ci bëgg na faat yaaji ngir bañ lire bi juddu ku nekk na am lire bi indi lire bi ba yalla dogal lire bi juddu mu beg lol daal di sante yalla dadi waxne alhamdulillahi lasi a'tani 'asa al-qulamat tayyib al-ard adrani qad sada fil mahdi 'ala al-khilmani a'izuhu bil bayt fil arkani hatta yakunu bul khatal fityani hatta arahu balih at-tibyani a'izuhu min sharri sisani san'ani min hasidin muqtarib al-hayani fi himmatin laysa lahu 'aynanu hatta arahu rafihan lish-shani انت الذي سميت في الفرقان احمد مكتوب على اللسان بيم دغيني سيب جودنا لول لا دادي واخ دا ماغي سانت يالا ميغا خاني موما جوخ كيلي خالي بو باخ بو تيد بيغا خامني دا فا لابا ليب لول لابا دي وون وايي تام خالي بيغا خامني مانكوي مستول في ما تامبلي دي وور كابغي في لاكوي ساكولي اك موچو ناخ ني سوخلا بكان بي بارين خالي بيغا خامني بو توغي كي مروموم ييب خامناني نادو سين مروم man koy musul ci ayu kep ko bañ waye man koy musul ci ayu kep ku ko na malo ma ngi koy ñaanal itam muy borom mbir mu yeketiku yow mi nga xamne dañ la tudde ahmad furkan ahmad neena lam ñi bari li jangon nañ ci injil ahmad ñu jangan ci tawrat ahyar yepp day wone ne kon ahmad ta moy ahyar wone wala muhammad mi ñew non lay tudde legi muhammad nak kon agna ci nak fi bokk yi wara ag wara namp legi bimu agge ci wara namp nak mom yonnati bi alayhi salatu wassalam amna ñu ne fukki jigen nampal na yonnati bi genn jigen rek nampalu fukki jigen yoy ko nampal nak mu demé wax nañ ne innahunna ardahnahu sallallahu alayhi wasallam asra niswa ki ci ñeek moy yaayam diko jur muy aminatu aminu nampal nak waye wax nañ ab semaine rek lako nampal ndax xam nga ne bimu juddo mom sayyidna muhammad abdul muttalib dafa xaar ba bis ba delsi mu daade ne nañ ko wutal auto tok de ko muhammad mi ne ko muhammad moy lan mu ne sa tu'madu haqbahu moy ko xamne mujjiga ñepp dañ ko sant ko xam biram rek dañ ko sant kon fofu la sunna sax bu ablee juddote ñu diko wutal juroom ñaari fan mu tuddu ko jox teewu nak amna ñuy def leneen legui mom yaayam nampal nako waye lim ko nampal bari wut fukki fan lako nampal ken ko ko nampalat mu wax suwayba al aslami suwayba al aslami mom tam nampal nako bolé ko ak doom bi ñu wax masru ñu namp masru mi
bi nga xamé né yoonent bi and ak mom dina am yoonent bi lu massa xif du nam ko yoonu jamm moy dafa gëmon né togn baax bi ni don gone dina am wéñ yu mass ko don nampé fi né tank mass won tam la ci namp rek bu wéñam jéxé sax day muñ waye day bayyi ba du jëkënd mu kuli ko wéñ kenen xamna bu don gone légui mom wéno gëna bari sox rek lay tam waye loko tek ci wéñu mass won da day baye ba na masruf tam wen ba faré nenañ mu doora jël waxé dess wax nañ né bo ñëk na jël yonenti bi bu ko nampal day bañ waye bo jëlé masruf bu ko nampal bu masruf commencé namp ko défé boko jëlé mom boko nampalé wenno ci dess mom lool dañu wax né yërmëne gi nga xam da ko xamanté minde bi huma arsalnak illa rahmatan lil alamin ja néna fofu sax tambulé na ndax yërem gum yërem sax kimi nampalul fa koku moy sang bi sallallahu alayhi wasallam batay tam bokku na ci ñi ko nampal suwaybatu aslami nampal nako waye amna ko nampay tam kuñu wax alimatu sa'diya amna ko nampal kuñu wax alimatu sa'diya waye nak amna keneen ko nampal ko xamne bokul sax ak alimatu waye ci giru sahab la bok waye amna keneen ko nampal itam mom yonenti bi kuñu wax khawlatu bintul munzir ibnu sayyid ibn labid ibn khiddas momit nampal nako waye amna kenen ko xamne nampal nako itam kuñu wax ummul ayman baraka mi nak mata baye xel la mom day soxna su bax su peste fu so xamne mom ki man la ummul ayman baraka mom xeyna bo don xol ci walu wasu ni da ngay wax ne man na am xeyna liñu wax ay jaama gor ak yoy waye da fay yeme go xamne ci parlu ak mu bax ak dimbali yonent bi ci barab yu bare motax yonent bi digna ko lu bare tam umul ayman baraka amna ño xamne seeni dom baraka la gey tuddu sax barakatu ko defé néna mom ku jambaré la mom itam mom histoire dafa maddi lire sax kenen ku ko nampal tam ku ñu wax ku juroom benen ki ku juroom ñaaral ki mom dafa neexu ta dañé ndax dañu wax né yonent bi dafa masan dañ ko masono yor dem ci banu sulayma kaka yoron nak dañu xamul umul ayman baraka la wala suwaybatul aslami waye bam yendo fofa gis jëmm yonenté bi ngi gis yonenté bek rafetaay bek mandu geek nim ne tek du joy def dara jigen ñi gaaw ne ah ñi xaarama gaaw nampal fofu ñet jot nañ ko ci nampal ngir barkelu ci mom wala ngir sopp ko rek kon amna keneen ku ko nampal itam ku ñu wax umu farwa bi mom tam nampal na yonenté bi alayhi salatu wassalam umu farma wi mom ku bari won lu muy jéggul boromam la sax nak mom umu farma motax yaronte bi alayhi salatu wasallam neena isa awaytu ila firasika faqra qul ya ayyuhal kafirun yaronte bi sax don nako jox ay ñaan nako na nga del jang qul ya ayyuhal kafirun del def nangam ndax mom itam gor gor lu waye nak kiko nampal nak li ëpp nak nga xamne nak mom ci mom la yaronte bi nampé nak lu bare ba fer sax nak wala wa ba fer sax moy ki ñewal halimatu sahdiya moy halimatu bintu abi suhab bi nak mom ci la yu bari xewé ci mom halima mi ndax bu faté né yonenté bi fam doon nampé amna ay kiman yu bari yu fa xew ci jamono ak nampam té yalla dogal sax ñu bëgg ko déllo ndax ñaaka wolu ci mom shaytané yi ak fek malaaka yi ñoo dikkal di safaanté ak mom am luñu bëgg ci mom lol nak ko bëgg xamna ñu top suñu waxtaan ñu jëm ñi taxawlu fi bala amin ñepp bala xep wa akhiru dakhwana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.